Omar faw mu dem parce que yéen a ngi liggéey dëkk bi comme da ngeen di liggéey dëkk bi moom na ko ñëpp gis rek amul benn problème incha allah rabbi yàlla yàlla defal ñëpp jàmm waay leen yéen ci réew mi rek lay wane nag ak ni ngeen koy doxalee incha allah rabbi yàlla may leen fan bu nekk ak wér ak tal bu baax a baax ngeen di mën a def ba mu rafet rek comme nii lii rek mooy doxal dëkk liggéey rek waaw noonu rek nag alhamdulilah. Yéen ñaari ci woon ndox yi moo ko waral